اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ñi ngi jaajëfal bu baax mbokk yi ànd ak ñun ci suñu programme yeete suñu bind yi jëm ci wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala. suñu bindu tey ci wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala ginnaaw bi nit ki gëmee borom bi subhanahu wa ta'ala gëm ne moom rek mooy kiy jariñe moom mooy kiy lore bokk na ci gëm borom bi subhanahu wa ta'ala gëm li nga xam ne moom mooy mbugal mi am ci bàmmeel ak xéewal gi nga xam ne it borom bi subhanahu wa ta'ala dina ko xéewale way gëm yi ci bàmmeel. nit ki gëm ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dina yónnee ay malaaka yuy laaj doomu aadama ji ci bàmmeelam. laaj yooyu nag suñu borom subhanahu wa ta'ala daal ñu koy leeralal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it leeralal ñu ko mu nekk ñetti laaj yoo xam ne dinañ ko laaj aji faatu ji di ko laaj man rabbuka wa ma diinuka wa man nabiyuk, ana kan mooy sa boroom, ana kan mooy sab yonent, ak lan moo nekkoon sa diine. bu fekkee ki nga xam ne ku nanguloon borom bi subhanahu wa ta'ala ci àdduna gëmoon ko borom bi daf koy defal xéewal dëgëral ko ba mu tontu laaj yooyu. bu ko defee borom bi subhanahu wa ta'ala ubbil ko ay fenêtre yoo xam ne mi ngi tukkee ci aljanna borom bi subhanahu wa ta'ala di ko xéewale ba babis penc. bu fekkee nag koo xam ne naafiq la woon wala ko gëmul woon borom bi subhanahu wa ta'ala suñ ko laajee laaj yi dafay wax ne la adri, di wax ne moom kat xamut lan mooy tontu laaj yooyu. su ko defee borom bi subhanahu wa ta'ala ñi mu digal pour ñu mbugal ko muy malaaka yooyu doon ko laaj ñu dóor ko dóor boo xam ne ñépp a koy dégg, bu yuuxoo yuuxu gu màgg nga xam ne ñépp dañ koy dégg ba mu des doomu aadama rek moom moo ko du dégg. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon ne doomu aadama dana dégg yuuxu googu bu boobaa dafay xëm wala dafay dee. kon loolu di wane ne borom bi subhanahu wa ta'ala dina laaj wala dina xéewale képp koo xam ne dangaa dugg ci bàmmeel. ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon nanguloon ko ci àdduna borom bi da leen di defal tawfiq, defal leen ak dëppale ba ñu mën a tontu laaj yooyu malaaka yi di laaj kooku noonu dugg ci bàmmeelam. kon nit ki nga xam ne moom wax na ne ab jullit la war na di bàyyi xel bu baax a baax diggam ak boroomam ngir borom bi subhanahu wa ta'ala taxawee ko ba suñ koy laaj mu mën a tontu laaj yooyu noonu ko malaaka yi di laaj. ndaxte borom bi wax na ci alquranul karim ne moom mooy dëgëral, moom mooy saxal di xéewale ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon ba suñ leen di laaj ñu daal di mën a tontu laaj yooyu ñu leen di laaj. niki noonu it bokk na ci nga xam ne jullit bi war na koo gëm dekki, ne képp koo xam ne dangaa faatu ëllëg di nga dekki. gëm ne it borom bi subhanahu wa ta'ala dina fang booleen jaam ñépp dajale leen ci benn bërëb ngir atte leen ci jëf yi ñu doon jëf ci àdduna. képp koo xam ne ku rafetaloon la borom bi subhanahu wa ta'ala fay la aljanna. képp koo xam ne ku ñaawaloon nga borom bi subhanahu wa ta'ala daal lay fayee li nga xam ne moom nga yeloo. yàlla nañu borom bi subhanahu wa ta'ala boole ci ñi nga xam ne seen jëf yu rafet moom mooy ëpp. bokk na it ci yi nga xam ne jullit bi war na koo gëm mu bokk ci gëm borom bi subhanahu wa ta'ala gëm siraat, ne jéggi siraat am na. niki noonu it gëm mizaan, muy gëm balance ya nga xam ne ci la ñuy peese yiw ya. niki noonu it gëm ne borom bi subhanahu wa ta'ala mooy kiy teqale ëllëg jaam ñii mu dugal leen aljanna, ñii mu daat leen di dugal fa nga xam ne mooy këru safaan ga. yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa ta'ala musal. bokk na it ci li nga xam ne jullit bi war na koo gëm mu gëm shafaa, muy ak ramm ci bis boobu noonu comme ni mu ñëwee ci ay ahadis yu wér
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko saxal dinañ ci gën a yaatal ci suñu bind yi ñëw insha allahu subhanahu wa taala. gëm gi nga xam ne nit ki daf koy gëm yi ñu tudd nii loolu mooy tax mu war a gëm ne kat mucc mi ngi nekk ci loxoy borom bi subhanahu wa taala ak gëm ko ak nangul ko moom borom bi subhanahu wa taala. niki noonu dugg aljanna it mi ngi nekk ci loxoy borom bi subhanahu wa taala ak gëm ko ak nangul ko jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem. loolu borom bi subhanahu wa taala wekku ko ci loxoy keneen wekku ko it ci topp ndigalal keneen wala bàyyi tere keneen, waaye mi ngi aju ci ki nga xam ne mooy gëm borom bi subhanahu wa taala ak nangu ay ndigalam bàyyi ay tereem. niki noonu borom bi subhanahu wa taala it li nga xam ne moom mooy ñàkk mucc loolu it tegu ko ci loxoy keneen, tegu ko it ci topp keneen wala bañ a topp ndigali wala bañ a bàyyi li nga xamante mooy tere keneen, waaye loolu nag mu ngi aju ci loxoy borom bi subhanahu wa taala ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. moo tax ñi nga xam ne comme ni ko alquran karim di nettalee ñu waxoon ne ku nekkut ab yahud doo dugg aljanna, niki noonu juif yi loolu lañu waxoon. nasaraan it waxoon ne ku nekkut ab nasaraan doo dugg aljanna. suñu borom subhanahu wa taala daat leen tey tegal ne leen loolu kat seeni mébét la yoo xam ne yéen rek yéen a ko xalaat wax ko, waaye indil leen ay lay yuy dëgëral loolu. waaye képp koo xam ne danga tuub daal di jéggalul borom bi subhanahu wa taala daal di koy nangul moom borom bi subhanahu wa taala ba pare rafetal, suñu borom nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy mucc ëllëg yawmal xiyaama te ñooñu duñu tiit duñu yàq. kon yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala ci boole ci ñooñu. kon lépp luñ lay wax ne la lii mooy dugale fii lii mooy dugale fii, waxal ne lan mooy tegtal bi, comme ni borom bi subhanahu wa taala waxee fii ne leen loolu kat seeni mébét kese la, waaye indi leen lan mooy lay wi wane ne ku nekkut ab juif wala ku nekkut ab chrétien doolu dugg aljanna. waaye lii dugale aljanna ëllëg moom mooy nga daal di jéggalul borom bi subhanahu wa taala, jébbalul borom bi subhanahu wa taala, nangu ay digaleem bàyyi li nga xamante ni moom mooy ay tereem. kon loolu rek moom mooy li mën a jariñ doomu aadama ji. suñu borom subhanahu wa taala daat koy leeral ci laaye jooju noonu. kon li ëpp solo loo xamante ni jullit bi war na cee sonn lu muy sàkkoo ngërëmal borom bi subhanahu wa taala muy gëm borom bi subhanahu wa taala ci topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem. leneen luñ lay wax bu boobaa rek neel indil lay wuy wane ne lii kat mooy li dugale aljanna, waaye li borom bi wax ne mooy dugale aljanna moom mooy nga jébbalul borom bi subhanahu wa taala ba pare daal di rafetal ci jëfe ay ndigalam te it bàyyi ay tereem. yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem ngir ñu mën a bokk ci ëllëg ci ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leen di xéewale ñu dugg ci aljanna ya gën a kawe. loolu yomb na borom bi yàlla ñu ko yàlla defal. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.